asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñi ngi nuyu Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di jiite sunuyu ak sunuy kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yegg ak mboolem xalifa généraux yi fi nekk. xam ngeen ne màggal Tuubaa incha allah rabbi bientôt ñu agsi ci waaye balaa booba ñi ngi wax yàlla na yàlla nangul ñaan yi nga xam ne def nañ ko bërki démb ci journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ndigal pour fépp fu ab julli nekk pas ab murid kese ñu def ay tawassulaat mooy ñaan yàlla subhaanahu wa taala jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ngir yàlla jële fi pandémie mbas mi te dégg ngeen déclaration bi nga xam ne moom la def après bi ñu jàng xasida yi pare yooyu yëpp dañuy ñaan ak fu ab julli mën a defe ñaan yàlla na ko yàlla subhaanahu nangu waaye dafa mel ni génne ci loolu nga xam ne loolu rek war naa tax képp koo xam ne waxuma en tant que musulman waaye citoyen bu xam rek bu wér war naa tax nga xam bu baax ba yëkkati say kaddu jëm ci lu mel ne événement religieux yi rawatina màggal Tuubaa bi di ñëw nga xoolaat sa bopp bu baax xoolaat say kaddu xool tamit bu baax a baax li ngay wax mooy lan. loolu moo di xam ngeen ne fan yi am na ñuy dégg bëgg maa tax tudd seen tur ñu mel luy gaaral màggal Tuubaa di ci wax ne xëy na dañ ko war a waruñu ko def wala waruñu ko def donc loolu sax damay wax ne faux débat la màggal Tuubaa dana war a du am yaakaar naa pandémie gën na fee doy waar naam mi ngi wax ne troisième vague bi moo gën a doy waar waaye tiitaange gi ak ñàkk dal gi gënoon na fi yéeme loolu muy daaw ci yàlla dimbali nañu ba Cheikh Mouhamadou Mountakha organisé màggal Tuubaa woote ko ñu def ko jàmm ak salaam yàlla def ci sutura màggal nañ ba pare amul benn cas wala explosion boobu cas boo xam ne am na donc loolu lépp muy sant yàlla subhaanahu wa taala ndax màggal loolu la yàlla dimbali nañu ba daaw gis ngeen mbir yi ni mu demee woon kon nag ren bu fekkee ne dafa ñëwaat ñu gis bëgg démb ñaan gi nga xam ne moom si Mountakha def su xasida te wax naa ne àdduna bépp ko def bu ab julli nekk di ay Sénégal def nañ ko rawatina fii ci biir Sénégal jàpp naa ne loolu ku di ab citoyen loolu rek war naa tax même bu fekkee ne respecté woo maanaam kilifa yu mel noonu nga jéem a respecté mbooloo mi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw te xam ne mbooloo mi ay millions de doomu aadama ñoom ñëpp mënuñu woon réerandoo nekk ay ignorant wala ay ñoo xam ne xamuñu dara donc jàpp naa ne nit bala muy yëkkati ay kàddoom ci yu mel nii war nay xool bu baax a baax lan la yëkkati kàddoom te wax naa ne ñoom bu fekkoon ne xool nañ bañ a xool sax aspect religieux bi ñaan yi xeet mel noonu mais yaakaar naa pandémie bi fi mu toll ak daaw ren ba nit ñi dund ak moom vivre ensemble ni ko ñëpp xamee nga xam ne dëgg la wax nañ ne bii moo gën a doy waar mi ngi dale mi ngi wàlle waaye yàlla def na ci tawféex yàlla def na ci tawféex bu mat sëkk ndax tamit ñi nga xam ne mi ngi leen dal te yàlla subhaanahu wa taala di leen sutural ñuy wér kenn xamuñu toll waaye dama wax ne bu ñu xoolu côté boobu nga xam ne mooy côté ñaan ak côté sant yàlla muy màggal xeet mel wala ñu xool aspect économique ñëpp xam nañ ne fii àdduna bi toll économie bi mondiale dafa daanu rawatina suñu réew yi nga xam mooy Sénégal ku di nga xalaat daaw ak bi mbas mi ñëwee confinement yi ñu defoon nag yi nga xam ne taxawoon nañ ko ba dakkal yu baree bari gis ngeen économie réew mi dafa daanu loolu moo waraloon sax ngeen gis yu baree bari amoon ci diggante bi nit ñi sonn jaaxle amatul luñ lekk amul luñ dund ba daaw révolte daanaka amoon na fi donc yooyu yëpp li ko waral mooy économie bu base bu nit ñi sonn jaaxle amatul luñ lekk amul luñ dund ba daaw révolte daanaka amoon na fi donc yooyu yëpp li ko waral mooy économie bu base bu daanu boo xam ne kenn amut loo lekk kenn amut loo naan loolu nag bokk ci yi nga xam ne économie bu daanu boobu du ko yëkkatiwaat bokk na ci événement yu mel ni màggal Tuubaa ak gàmm nga xam ne événement lay doon yoo xam ne ñëpp xam nañ ne économie da koy yëkkatiwaat njaay mag jënd mi nga xam ne daanaka loolu mooy doxal économie loolu kenn xamut événement waxtu yu ñu toll nga xam ne usines yu bare ñi ngi préparé maanaam foo dem industrie yi ñu ngi préparé jaaykat yi commerçant yi ñu ngi dem maanaam fruits yi foo laal rek ba ci wàllu maanaam li ñu tudde ganaar nag giléem maanaam tissu ndox lépp loolu daal tey ji actuellement nii ña ngay préparé pour nan lañ mën a fexe màggal Tuubaa jot ñu jaay ko loolu nag muy loo xam ne day yëkkatiwaat économie bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne daanu na di ko yëkkatiwaat kon damaa jàpp ne di daw li ñu mën tuddee lu li ngay ragal ba for tàbbi jul biir yaakaar naa sunu njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk yaakaar naa duñ def lu mel noonu mukk te xalaatuñ ko damay wax ne loo xam ne daaw def nañ ko macha allah yàlla def tawfeex ren mu ñëwaat ñu war koo defaat am ñoo xam ne yëg seen kàddu damay wax ne ñooñu kon bu ñu xooloon côté bu mel noonu yaakaar naa liñ def duñ ko def kon nag ñi ngi waxaat rek ne leen terrain buy dem nga taxaw nga bëgg a taxaw ci digg yoon wi ne du jàll terrain bi lay laal te duñu yëg sax laal na la kon maa ngi loo xam ne ñoom tamit nañ indiwaat seen xel ñoo ñi nga xam ne ñuy wax lu mel noonu xam ne ay millions de Sénégalais ay millions yoo xam ne ba fas yéene ñu màggal yow nga nekk ñaar wala ñett taxaw bëgg a taxaw ne loolu du am yow yaa war xoolaat sa bopp kon daal insha allah rabbi ñi ngi préparé màggal gi insha allah ci kàttanu yàlla
ngir ñaanaat santaat yàlla suma ndax màggal sant la sant yàlla ne bu ngeen ma sante ma dool leen yàlla wax na ci alxuraan karim bu ngeen santoon du ma leen wàcce mbugal ci yéen seen kaw ñëpp gis nañ daaw bi ñu sante nan la mel kon loolu la ñu waajaat ni incha allah di ko defaat waaye li ma waxaat aspect économique tamit war a yëkkati ko waat njaay ma jëm lépp doxaat loolu jàpp naa ne ku gëmut wàllu aspect religieux war ngaa gëm aspect économique nga xam moo ci nekk te loolu suñuy wax mais économiste ñoo ko wax yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët kon daal ñi ngi ñaan yàlla sëñ moo xam Cheikh Mountakha yàlla fekk ak mboolem xalifa généraux yi fi nekk yëpp loolu la ñeen ñaanal ñaan yàlla màggal ñu dugg ci bisimilah génn alhamdulilah rabbil alamin balaa boobu yàlla wàññi jëlif pandémie bi bu kii dem wàññeeku ba doxe fa insha allah rabbi ci kattan yàlla jeex takk yàlla mën na ko te yaakaar naa ñaan yi ñaan ba kii def suñu Mountakha ñaan ko ñëpp gis nañu kaay yi mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk kon yàlla nañ ci yóbbu jàmm ak salaam yàlla subhanahu wa taala jële fi mbas mi ci àdduna bi te ñëpp delluwaat seen liggéey ndax li ñuy dund fi tool doy na waar lool yàlla rek moo ñu mën a muccal te muccal bi dara dul ay ñaan asalaamaaleykum المصطفى نويت ما يجادل سنة